أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. mbokk yi ni bàyyi xel fan mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñi nekk ci réew mi wala ñu nekk biti réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi muy le grand secret wolof ñoom leen di wax di asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ginnaaw bi ñu santatee yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi jaajëfal mbooleem mbokk yi ni bàyyi xel ak fan mën a ne. kon mbokk yi xanaa tey dañu fas yéene dikk ak yéen ci benn njariñ lu am solo waaye nag muy xaxaar muy not. lii benn baat la waaye baat bu doy waar a ngi nii baat bu yéemee ngi nii. secret bi de mbokk yi képp koo xam ne yàlla dogal na nga am ko di jëflante ak nit ka ngay jëflanteel nekk koo xam ne xëy na moo la ëpp doole ci wàllu saaxir moo la ëpp doole ci wàllu baatin nga bañ nag mu not la. lii benn baat la boo xam ne boo teewloo secret bi dëgg moom boo ko defee lépp loo xam ne yittewoo nga ko ci nit suñ borom mën na ko jàppandal bu baax ndax baat bi xaxaar la not la. xëy na dina am loo xam ne di su ko mën a leeral nag ci biir ndax fii dafay place public ki xam mi ngi fi ki xamut mi ngi fi. ki xamut bu jëlee loo xam ne xamu ko am na nu mu koy defee mën na mujj nekk ngaañ ci moom. ki xam tamit bu fekkee ne dafa nekk nit koo xam ne dafa topp bakkanam tamit mën na nekk ngaañ ci ay nit. looloo tax xëy na dëgg-dëgg bi leeral bi dee su ko man fii waaye képp koo xam ne yittewoo nga ko rek boo ñu contacter incha allah dinañ la wax sart yi nga xam ne ci nga mën a jote secret bi. kon mbokk yi xanaa bala ñuy gën a sori wala ñuy gën a yaata rek dañuy def ab fàttali comme niñ koy faral di def ci suñu yeneen vidéo da wax yow mi nga xam ne da ngay gan ci page bi bu fekkee ne abonné ko ci chaîne bi ñoo ngi lay ñaan nga abonné te seen vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi ni dugal ci chaîne bi yëpp ay vidéo yi njariñ la. njariñ moom nu mu gën a yaatu rek ci la gënee. di la wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar dañuy def seet dañuy def listixaar à distance moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ko la defal benn ci ñaar yi mën nga ñu contacter ci numéro whatsapp bi muy 77 684 28 28 77 684 28 28 incha allah dis na la defal listixaar gu leer naññi. di wax yow mi nga xam ne da nga yittewoo garabi kàttani muy garabi musxam yi nga xam ne dañ koy faral di def bu fekkee da nga ñu si yittewoo moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te yittewoo si mën nga ñu contacter ci numéro bi incha allah. garab yi nag ni ma koy faral di waxe ay njëriñam garab la yoo xam ne dafay yokk maniyu garab la yoo xam ne dafay yokk maniyu garab la yoo xam ne dafay dundal walax njaanu góor garab la yoo xam ne dafay jox kattan góor kattan gu wér a wér képp ku siite woon nag mën nga ñu contacter incha allah rabbi. kon mbokk yi xanaa dañ leen defal ab tënk bu gàtt ci secret bi. secret bi xal hamad la ñu ngi ko génnee ci xaar boo ko bindee nii ba bind tur wi ci biir jëmmi kayit wi kayit wu ndaw lay doon am na noo koy def boo paree am na benn lim boo xam ne moom ngay werdu waaye war naa ko ci yàlla boo ko defee de nit ko man di doon lépp loo bëgg ci moom dina jàppandi te dina nooy lool ci yow ba yéem la. waaye nag fii day place publique moo tax dee su ko mën a joxe waaye képp koo xam ne yàlla dogal na nga yittewoo ko
boo ñu contacter ci numéro bi rek incha allahu rabbi dinañ la wax sart yi nga xam ne moom mooy tax ñu joxe secret bi kon xam naa fii la ñuy yeb ak yéen di leen wax ngeen continuer di abonné tey partage vidéo yi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf